sëñ Tuuba fam nekkoon di ko def tumburanke gam fa tumburanke woon nee na guddi gi ma njëkk a fanaan Lewomba bi ma gestoo gisuma Ceerno Ibra Faati dama mel ni néew buñ suul ci bàmmeel ba dem ci wéetaak ak tumburanke xamu fa kenn amul sax ku naan comme naan demal duyel ma sama satala gi amul sax comme naan demal duyel ma sama satala gi te bam koy def barke sëñ Tuuba suñ jëmm yi rek a taxoon maa ngi koy wax ci ay kàddu nee naa moom bi muy ñëw ci àdduna ñëwut ngir wut si daraja ngir complément ci jëmmi boppam moom dafa ñëw rek ngir sowee xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw loolu nag ku ko xam saa bu ñuy waxtaan wala ñuy jàng xasaay war nga ne tekk di ko déglu te sëñ Mbay mi ay jàng bu ca demee fam toog barke sëñ Tuuba fa lay toog am tranquillité am sàkkee bëgg naa ñu teewlu moom bu baax barke sëñ Tuuba waaye damaa gis ne li tax ma ne jariñ xeetu Seydina Muhammad moo ko taxoon a wàcc xoola lim bind waxal ko boppam léegi yaa ngi wax ki ko joxoon kaamil ba te sëñ Ablaat di nettali xissa ba fa fakazabtum farixan ga ca Baqara sëñ Ablaat da caa teg ne wallahi day bañ ko ubbee noonu la demee parce que sëñ Ibra sëñ Tuubaa boo mësaana ñëw di ko jox kaamil alxuraan boo ko bindee wallahi daawu ko ubbi sëñ Tuubaa musta nga jébbal ko kaamil nii du ko ubbi di xool ay yàq amul woon jot gi sax sëñ bi bu nee jëyi kaamil bi boo ko joxee bam nangu ko ñaari loxoom ci nopp yi la koy teg déglu araf yay wax biha laa ca bihi ga lañ ma yóbbu man day wamaa laa wamin lañ ma def arafi alxuraan laa wax de mooy wax ak moom su ko defee mu ne kaamil bi wow na waaye nangam ak nangam am na kilifa gu mag boo xam ne bi mu bindee ab kaamilam sëñ Fàllu lu ko jébbal fal yanzuru bi ma xaddamat yaddaaw fal yanzur la war a def baatu fal yansu la def sëñ Fàllu ubbiwu ko dana ko fal yanzuru la waaye fal yansu bi nee na sëñ Fàllu bi mu ubbee kaamil bi ca la teg baaraam bi ne ma mi ngi nii kooku yim def yépp buñ la ko dee wax ñu dem tey ba ku nekk am jasineer am maraakisu marocain am mbaxana am weer yu seer rek jàpp ne plafonné nga te waratoo déglu te barki sëñ Tuubaa perkal la daan sol musta am jasineer musta am marocain barki alxuraan nii pi lay sol wala dàllu karbat am na bis boo xam ne sax da koo sol muy daw dàll bi dagg billaahi dàll bi dagg xoolal dàllu sëñ bu dagg yow nga am marocain 8000 francs am téléphone boo xam ne gën a néew 200 000 francs lay jar di sol jasineer di def 3 morceaux xam nga moom lu mu doon sol tiise bi xam nga lu mu doon soor waaw sëñ bi bu solul perkal soor lay sol mooy bu diis boobu mooy lu weex li ngay gis sax du perkal jàllaabi bi soor la ay rabal la sëñ bi daan sol amul woon dara ay xaftaan waaye ñun buñ toogee ci baas yi nga xam ne xasiida yii da koo sadd yónnant bi di ko jóor ba yàlla defal ko ci lépp sallallahu alayhi wa sallam defal ko ci lépp ñëpp kenn amul lenn ñun nag amuñu sax temps mën a toog nii déglu mën a jël suñ temps pour jàng xasaayit ñu déglu ko dafa dem ba nga xam ne sax yii amoon sànq ay waxkatu lu baax ak nangam yooyu yëpp débordement la rek de ci ñun la nekk ci ñoom la nekk ci ñëpp la nekk ñun suñ biir la rek nekkul biir keneen barki sëñ Tuubaa waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana toog ba mu yàgg mu ne ana Nuaymaan ne bëreet mu ne ko kaay wax lu baax waaw kaay wax lu baax ana Nuaymaan ba Nuaymaan ne bëreet mu ne ko ñëwal wax ma lu baax waxkatu lu baax kon yonent bi amoon na ko waaw Nuaymaan la ko daan wax ana Nuaymaan Nuaymaan ne bëreet mu ne ko ñëwal wax lu baax Nuaymaan taxaw waaw Nuaymaan yaa ngi dégg bu ñëwee
mu ne ko yaa càllaloo ca Kinaana yaa ngi dégg jóge ca Xoraysin dem ca Haazim dem ca Bani Umayya ak Bani Muttalib te yow yaa taxaw sax daan ne annaa xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin daan ne yow sax la yàlla wax ne wa innaka la ala xuluqin asimin Kaab ibnu Hasan ak Saabit ibnu Zuhayru way nañ ko ba mu ne yëlbët ay mantoom sànni leen moom sallallahu alayhi wa sallam deret jaa yëngu yooyu nag bu amee kon nañ koy def ci ak taalibe ci sérieux di ko def ci ak dal gis nga xaalis mi ku xëy moom ngay wuti lu defaru ci àdduna xaalis sa ko defar àdduna lu fi defaru sëñ Abdulaat nee na xaalis lépp lu mu loo ko yónni indiwu ko rek xamal ne fépp ku fa waaw loolu la daan wax dane xaalis day lépp lu mu jëli indiwu ko da ko faa fekkut waaw da ko faa fekkut ndax riir mi ngay dégg bëccëg gi yëpp sareet yeeg oto yeeg saxaar seeg carburant beeg nangam li ngay noyyi atmosphère bi yëpp xaalis a tax ñëpp xaalis lañuy wut kon xaalis am na solo kuy ñaaneet na nga ñaan am xaalis waaw suñ Mor Mbaye si neen xewal day ànd ak xaalis day ànd ak xaalis waaye na nga ñaan xaalis bu barkeel dund gu barkeel yàlla ñu ko yàlla defal léeg-léeg nga wax dara sax ñu naan waaye nangam sànq it maa ngi am ko ma koy wax nee naa ko léeg-léeg nit da nga ànd ak moom ba yàlla xëy defal ko daraja wala yàlla yéegu ko ci benn raaya bi benn waay jóge fee naan xanaa du sawaay Ibra Sarr mi barki démb ñoo doon ak li ma xam ci moom koo gis mu di ko def du jullit ak njullitam wirut saxaaba yi li ñuy baax baax am nañ démb ma wax la ko te ñooy sangi waa addina ku ci ne am nga démb xanaa kay bu démb doon ñàkk saxaaba yi du ko am Seydina Omar al Faruux laa la wax de laataan mooy dugg ci diine alxuraan musu koo saaga alxuraan musta saaga Talha musta saaga Walid ibnu Mughira alxuraan musta saaga Abu Sufyaan musu koo wax lu ñaaw alxuraan musta bañ Muawiya te ku ci nekk sa démb naan nga sàngare sa yéene mooy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ne day bàyyi ja alxuraan nee na ko tabbat yaddaa abi lahab saaga na ko te saaga woowu du far ba addunay tukki ndax alxuraan du fi yëg bis bu set ñu di ko jàng xale bi gën a tuutay toog ci daara ji naan tabbat yaddaa abi lahab te pourquoi sans objectif Abu Lahab démb mooy objectif Seydina Omar parce que booba yàlla reconnaître na xam na ne am na démb waaye aw tôt ou tard day leerugul islam dana tàbbi ci dënn bi day wuy ji yàlla kim xam ne da nga wuy ji du la wax mukk ci alxuraan ji lu ñaaw waaye kum naa ko ci yow xam ne doo wuy ji moom moo tax yonent bi lu Seydina Omar wax sallallahu alayhi wa sallam qaalatil a'raabu aamana qul lan tu'minu walakin qulu aslamna lu tax wala ma yadxulul imaanu fi qulubikum dañuy ñëw naan la gëm nañ de bul ne gëm nañ neel gëmagunu ndax yàlla tàgbalu guñ ci seen xol yi ngëm kon koy àndal nga naan sawaay démb fii la nekkoon ñoo doon nangam ak nangam ba koo nettali démb booba dangaa xamul dara mbirum yàlla sax secret bi yàlla te Seydina Omar mooy ñaata xalifa deuxième jan daraja la amee alfaruux dëgg ak fen gis nga mbedd mi bu ne fi woon seef dugg fi barke alxuraan iblis li muy am puissance bu ko yëree danaan hii su ma fi jaaree am problème Umar dafay jaar ba jàll 40 jours iblis du fi teg tànkam alxuraan nee nañu wa isal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat bu ëllëgee liir yu jigéen ya danaa laaj luñ defoon bañ loon den gas di leen suul pourtant Seydina Omar def na ko doomam am na doom ju jigéen muy dund muy wàqi pax mu xóot doom ji naan ko bàyyi poussière bi xaaral ma fa xasal la ko mi ngi dal sa yére yi te xamul ne moom lay suul te Umar bu ëllëgee kenn du ko laaj Walid ibnu Mughira nu mu daan def xaar ba guddi bu ñëwee ci yonent bi dugg ci néeg bi di déglu yonent bi di jàng alxuraan lu mu daan wax maa ahsanal kalaam amul wax ju ko dàq leeruk alxuraan laal xol ba mu dugg ci lislaam ana Abu Sufyaan kañ dem na ba yonent bi di force di fatxu Makka mu bañ Muawiya ku ko jur da Abu Sufyaan daana ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga bu fa ñëwee ñaari sët yi dañ daan jekki-jekki di lox Hasan ak Useynu yonent bi nee na man ahaba nii ku leen bëgg rek bëgg nga ma ku leen bañ bëggoo ma muy ñaari sët yi
pourtant bu Muawiya masaana wax salaamaaleykum kër yónnent bi ñaari sët yi dañuy jooy di lox ba seen kanam yi day ñëgg. Muawiya ne yónnent bi man ni ma la bëggee sa ñaari sët yi lu tax ñu ragal ma mu ne ko dangaa am ci dañuy gis ci yow leer goo xam ne yaay seen baay moo leen war a rey leer googu gëneegul àddina ñu ngi koy gis ci sa deret ji mu ne ko man ma am doom juy rey deretu yónnent bi mu ne ko du ma takk soxna. est-ce que yaa ngi dégg génn dëkk bi dem takk benn màggat boo xam ne ménopause la waaye lu yónnent bi wax faawu dana am ménopause booba mu takk bañ jàpp ne dootul am door moo jur Yazid moo tax Yazid tur wi insisté wut ci arab luxa turu Yazid du turu positif négatif la parce que yaakaaruñ ko woon yaayam bi muy am doom toll na foo xam ne ala as amatu fi doom moo tax niñ ko tuddee Yazid dañ koo génnee ci zaada mooy ko dolleeku Yazid dafa dolleeku Yazid mooma nag moo wuutu Muawiya wuutu Abu Sufyaan Muawiya jóge fi Yazid wuutu ko kampal Seydina Asan posone ko woo Useynu Karbala rey ko suñ jàmbaar ji nga xam ne moo ñëw aar ñëpp safe ñëpp waay buñ dee jàng xasaay di ak ñuy waxtaan nañ na tekk waaw maa ngi tuub bu baax a baax nag waa kay ñoo ngi jégalu bu baax a baax نجيتني اليوم من هولي إلى جلال حبيت